asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax tey jii ñoo ngi fii ci Jaalibatul Maraaxib ci màggalu xasida yi ni ngeen ko waxee rek di jël commission yi benn par benn noonu lañ ko defee rek ci commission bi nga xam ne mooy supervision nag mooy commission bi nga xam ne moo solo mbooleem commission yëpp ñoom ñoo leen di saytu waaye xam naa duñu sori dañuy bàyyiloo mu nuyoo bu nuyoo ba noppi nag mu ñëw ak ñun ci lan mooy solution wu supervision ana ban taxawaay lañ amee ci bés bi bàyyiloo ñu. asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokku internet yi ñuy seetaan ci àdduna bi yëpp di leen ziar ci bis bu màgg bi di tàmbalee suñu waxtaan ci ñaanal Serigne Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi toogal Serigne Touba yàlla yàggal ko fi ba naal yi naalal maamam ji yëpp bu yeggale ko ba teg ci yeneen ak yeneen te ñu ànd ko ak moom teg ci ñaanal sëñ Amsatou Mbacké mi nga xam ne moo ñu jiite ci liggéey bu rëy bii di liggéeyu màggal xasida te léegi àddina sëpp boo ñu wax ni ànd nañ di ko màggal ànd ko moom di ko màggal ginnaaw loolu nag pour ñëw ci sa laaj bi ni nga ko waxee rek noonu la demee màggalu xasida dafa dem ba jamono ji mu toll ci dimension boo xam ne bii dafa macha allah fu xel yegg rek moom weesu na ko ndax fi mu ne nii bu bis bi ñëwee fu ne la mbooloo di jóge ci biir réew mi ak ci bitim réew sax ak ci sous région bi di ñëw di yendu si Jaalibatul Maraaxib muy mbooloo mu takku moo xam ne kenn mënu koo xayma kenn mënu koo lim takk googu mu takk nag tax na ba fànn yi nga xam ne fu mbooloo daje yëpp liggéey bi da koy laaj dañ ko def ay commission nga xam ne kenn ku nekk pàcc bi nga féetewoo wax nga ko léegi wër nga ci commission yi waaye nañu xool kuréel goo xam ne day taxawaayu di seet lan mooy ay rëq-rëq ci liggéey bi commission buy liggéey ba ci digg bi nga am jafe-jafe da ngay ñëw foofu ñu koy wax supervision buñ waree xool gis ay jafe-jafe yoo xam ne commission bu nekk la nga tiim mooy sa responsabilité waaye supervision moom li ko ñor mooy fu rëq-rëq am jéem koo saafara supervision boobu nag moom moo ngànk liggéey bi moom mën nañoo wax ni bi ko sëñ bi xalaatee ba teg ko ci jiital ci liggéey bi sëñ Abo Mbacké mu sëñ Cheikh Amadou Mbacké lañ ci jiital moo ànd ceeg sëñ Cheikh Mbacké mu sëñ Fallou mu sëñ Sohaibou ànd ceeg Serigne Modou Bey ak man mi ak Saliou Diané mi nga xam ne moom mooy secrétaire bi léegi nag ñun li suñu liggéey comme ni nga ko waxee rek mooy xool fu rëq-rëq am ñu jëm koo lijjanti ak foo jaaxle am ñu jëm a seet nuñ ci taxawee bu ko defee commission bu nekk daal xam nga da ngaa war a xam ni supervision mooy sa ndëgër laay yow foo demee ba jaaxle rek wala ba am jafe-jafe rek soo ñëwee ñu seet nuñ ci taxawee. kon supervision day mel ni kon liggéeyam ay weer ci ginnaaw dooroon na ko. waaw commission liggéey màggalu xasida ci boppam moo bindoo noonu màggalu xasida daanaka léegi mën nañoo jàpp ni ci at mi yëpp lañ koy waajal nga xam ne supervision léegi day sas commission bu nekk wax naa fi léegi nii ay fànn lañ def liggéey bi ñi toppatoo wàllu ndox ñi toppatoo wàllu transport ñi toppatoo wàllu sécurité wàllu restauration wàllu leneen ak leneen ñoom nag ay commission yooyu at mi yëpp dañuy dajee di tënk saa yu ñu tënkee dañuy ñëw ci supervision gaaral ko liñ tënk supervision xool bu ko defee bu amee ay jubanti ak ay yokk ki wàññi ñu def ko ñu delluwaat keneen def noonu ba tax na ku toll ci sa laaj supervision liggéeyam tàmbali na ay weer waaye liggéeyu commission yëpp moo tàmbali ay weer waajal màggal gi moom daanaka léegi mën nañu wax ne ci am at lay tëdd. dëgg la sëñ Baye Lo xam naa kon day mel ni màggal gi ni ñu ko waxee dimension bi mu toll dimension internationale la. li muy teew ci nit kenn xamu nu mu toll su ma juumut ndax ba xam yi jàll. am na ay chiffres yu mën a sukkandiku ci wàllu teewaay wala dara. waaw xam naa ci sama seetlu bopp moom am na at moo xam ne jéem nañoo xayma ci ay système xayma yoo xam ne waa sécurité yi waa force de l'ordre yi ñooñu ci dimbali demoon nañ ba xayma ñaari junniy nit mais fi mu ne nii ci takk ab jàppaguñ nag ci bu wér ci moyens yu wér waaye loolu ñu ngi ci jublu waaye fi mu ne mën nañu jàpp daal diggante ñaari junni nit jëm ñetti junniy nit fukki junni laay wax fukki junni ak juróom fukki junni jëm fukki junni ak juróom loolu laay wax fukki junni nit jëm fukki junni ak juróom boobu ñu jàpp ni dinañ fi dajee at mu jot waaye nag xam naa ne comme ni nga ko waxee nii jàpp nañ ni wala ñoo jóg nag ci xayma ko ci xayma bu scientifique boo xam ne dañu xam ci bu wér ni nangami doomu aadama ñoo fi dajee saa su nekk. moo mel ne tamit comité pilotage bi yitteelut bu baax di def ay avant premier wala di dem ci télévision yi wala te teewut bis bi di toll nii loolu lan lañ ko expliqué. xam nga boo nga wax ni ki nga xam ne moom moo jiite bis bi sax ci boppam boo ci tàmbalee dafa am nu muy liggéey dafa am nu ko yàlla bindee muy liggéey muy Serigne Amsatou Mbacké yàlla na yàlla dëgëral ko mu yàgg fi suñ kanam xëy na xasida itam day loo xam ne lii xëy na moom boo ko wootelee
ñu wuy si ko boo ko wootee loolu ñu wuy si ko xasida moo bindoo noonu ak itam ëllul xasida dañuy ay mbooloo yoo xam ne dañoo tasaara ci réew mi yëpp ñoom seen yitte guddi ak bëccëg suba ak ngoon mooy xasida xasida lañ ci lañu xëy ci lañu gont ba tax na boo nee xasida fenn magalu xasida fenn daanaka boo ko wootee mu fees dell boo ko wootee mu fees dell bañ ca xamee loolu nag daanaka lañ jàpp ni du jar yenn avant première yi wala yenn woote yi yëpp du ko jar li nga xam daal moom ci la ñu gën a jëmale suñu liggéey daal mooy fexe ba bu nit ñi ñëwee kenn ku nekk li la tax a jóg nga xam ne barkeelu ci xasida yi jëriñu ci xasida yi moo la tax a jóg nga am ko te am ci moo am sécurité ci lépp jàppandal xam naa kon laaj bu mujj bi bàyyiloo commission yi wala bokk mboolem ñi nga xam ñi ngi liggéey ci comité pilotage bi lan nga leen di dénk ngir ñu gën a mën a waajal li nga xam ne mooy màggalu Xasida. waaw lii daal xam naa li nga ma profité ci seen antenne bi wax ko ndax waxtaan biir supervision bi tàmbale nañ ko waxtaanee boo xoolee mbooloo mi xool taxawaay yi xool li fi daje ci ay nit góor jigéen mag ak ndaw da nga xam ne mbir mi du caaxaan léegi daal xamaa li nga xam ne man jàpp naa ni ci la ñu jëm mooy bañ a xaarati bañ des weer wala ñaari weer wala ay semaine ñu door cee jublu waaye at mi bu xas màggal gi weesoo ba dem rek ñu tàmbali daje def bilan xayma li nga xam ne moom lañ gis ci màggal gi li ci ay rëq-rëq ak ay manqué ñu saytu ko xayma ko tàmbali defal nag ay plan d'action yoo xam ne bu dee alal ji ñu dajale ñu tàmbali ko dajale bu dee matériel bu ñuy dajale ñu tàmbali ko dajale bu dee ay plan de travail ay plan d'action yi ñuy liggéeyee ñu tàmbali cee xalaat ba nga xam ne màggal gi bu jubsee ba des ay weer wala ñaari weer fekk lépp jekk nag loolu daal defe naa ci lañ jëm te itam xam naa ni seen antenne bi ci laa profité ci laa ko njëkk a waxee incha allah. ok jërëjëf Baylo kon ñu ngi sant bu baax di gërëm xam naa kàddu gu mujj gi rek. nga yëkkati ko tàggoog ñi nga xam ne ñi nga bàyyi xel seen site internet Khidma TV ak Makhama TV ñu àndandoo ñëw ci bis bi di def liggéey boo xamante si ni bu am solo la ci bis bi. waaw sant sëñ Tuubaa bu baax a baax. sant sëñ Amsa Mbàkke bu baax a baax mi nga xam ne moom moo ñu woo ci liggéey bu rëy bii. di ko sant di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi ba mu yàgg ñoo jiite ci liggéeyu xasida bii bañ yàgg sa jëriñu ndax kat xasida mooy lépp ci yoonu ci ab murit lu mu bëgg suba ngoon gu léeg bëccëg àddina ak alaxira lépp ci biir xasida karamati xattu yat yi la sëñ mag bi waxoon kon lépp mu ngi ci xasida yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu